Je vous présente Deezertech, établissement reconnu par l'État qui fait des formations accélérées dans plusieurs domaines pour élèves, étudiants ou professionnels. Informatique, réseau, infographie, audiovisuel, développement web, marketing digital, secrétariat bureautique, comptabilité et cours d'anglais. Deezertech, notre adresse, nous sommes en face de l'arrêt BRT à Saint-Thiandoum. Numéro de téléphone disponible sur WhatsApp 77 170 81 81. Deezertech. ata gars yi mi ngi noonu maa ngi nii toog ak Abou Sefa nag tey nag dañoo mbëkkante si benn lii man ak moom. dëgg la. ma gis ko sama xel dem si gàtt combat royal bi. ma ne nag Abou c'est Kacha lañ daje waaw. waaw moom laaj ak waxtaan ak moom tey tuuti ci combat royal bi. fee nag Gackou 2 ak Petit Lo ñoo fa ne di tëkkoon. waaw loolu lamb la. waaw loo xam si combat bu waaw. combat Gackou 2 Petit Lo bu taxee combat bu neex la jëli bi Gackou 2 daal si lamb kenn daan ko mbër ci lamb kol ma. lu amatul ci lamb. waaw ndaanaan la ci lamb. mais Petit Lo est-ce que ab kii yoonam la. est-ce que Gackou 2 yoonam la waaw Petit Lo dafa bëgg daan ci ndaanaan dafa bëgg bokk ci ndaanaan yi. Petit Lo ndaanaan la te ndaanaan dëgg day naan ci ndaan. waaw dafa soxla ci ndaanaan yi pour def yëfi ndaanaan comme loolu la bëgg nag. am na droit laaj ci génération bi am na si droit. mais Abou ku ne xam ne cooli yëpp instant yii le 24 novembre. diggante Siteu ak Modou Lo. cooli bëri na. shooting yi génn na. avant may sore ak yow shooting yi noo ko gisee ñoom ñaar. shooting yi gis naa si doole yi doy waar ñaari mbër yi Modou Lo am na doole Siteu am na doole yaa ngi comprendre mais Siteu ëpp doole. waaw Siteu ëpp doole shooting bi am na solo lool taxawaay am na solo gis nañu ay abdos yu normal ay doo njool rek doole la ci làmb Siteu 2 mètres 60 la. mais Abou li nga wax nii yow rek yaa ko wax de. waaw parce que man maa ñeme li gars yi di nëbb di ko laaxee làmb bu bëree coow Siteu la moo tax mu bëri coow. bu neexee Siteu la. mais Abou est-ce que faro est-ce que nekkoo. faraluma kenn que le maire gagne mais dama ne la Modou Lo ëppul doole Siteu est-ce que Siteu ëpp ko doole sax. mais shooting yi ba mu génnee maanaam 90% analystes yi ñoom dañu ne Modou Lo moo ëpp doole moo gën a nekk si état de forme. mais loolu dañuy wax lu leen neex rek si ñaari mbër yi dajagul yu bëreegul lu muy analyse di ëpp doole loolu da ngaa ko sant teeyu bakkat rek est-ce que Siteu mënul Modou Lo sax. est-ce que Siteu mënu ko. mais Abou li nga wax foo ko teg Abou. ci lamb laa ko teg ci bëre ak xam-xam lamb xam-xam la de. mais Abou dafa am lu ñu la dee wala dafa am loo dee. wala na yu ma dara li ma lay wax mooy Cheikh xëch tam nga ma jënd ñaari yoon ci lamb. analyse boo mos a jox ci lamb gis nga ko. du ma ab ñaankat du ma seetkat lamb comme lamb laa xam. 99 laa commencé seetaan lamb ba léegi. mbër mu ne ànd naa ak moom ma judd ci ëttub lamb. kuy sa maam Falaye Balde kuy sa nijaay Gilles Balde Ama Balde Pate Balde falaa bokk. may ndaanaan bërikat lamb kenn dàqu maa bëri jël bu ne daan naa ko mbër. compétition bu ne def naa ko def naa international def national def lu ne ci lamb bëre bu rëy yor ay drapeau xam capacité njool mu mën a bëre ak capacité ndax am loo mën bëre ak loo ay njool da lay të man amoon naa njool mu tolloon ni si te mën a bëre ak man gorbel mu mos a teg daf may daal. te kenn daxu moon bëri ci lamb gorbel tournoi su ma mësaan ñëw tournoi ba ci gorbel bindu damay découragé xam naa ne man maa ngi final mais gorbel moom may daal. ndax moo la sutoon quoi. parce que moom ma sutoon. Cheikh. mais Abou. li nga wax nii bu génnee est-ce que xam nga ne kenn du si d'accord ak yow. waaw parce que gis-gis yi ñoo wute ku nekk ak la ngay gis man li ma gis ak li ma gëm te Modou Lo mënul yëngal Siteu ci lamb ci. waaw man li ma gis ak li ma gëm. Modou Lo mënul yëngal Siteu. waaw Siteu daan na Modou Lo di surprise ci man. Modou Lo daan na Siteu mooy sama surprise ci combat bi. mais keroog shooting bi ba mu génnee dañoo gis Siteu am lu mel ni benn genre boss si. mais njool la ponkal mu toll ni Siteu entraînement dafa waaw yow liggéey buddi ay kii ba sëgg teg lu métti muy nitu yaram dafa teg yaram bi coono. mais ñu si bëri naan Siteu dafa blessé. loolu blessure kon xamuñu blessure ñoom fu muy nekk ci nit Siteu di njool ma 2 mètres et quelque yëg ay diin teg boppam coono yu méttee ay di analyse yoo xam leen ne. mais Abou bu fekkee ne yow yaa indi woon Siteu si làmb keroog làmb. yan pexe nga koy tegloo. lang laa koy bëreloo ubbeeku ràcc ubbi garde gi toll na le armée gauche bi mu yaakaar jël loxom bi ngàll ko ci diggante Modou na bañ Modou ëmb droite. mais comme nee nañ Siteu mooy xale est-ce que moom war na ñëw di bëreel koo xam ne. am kay non combat bi Siteu amul lenn lu mu ciy perte Siteu dafa ñëw jël si amul lenn lu mu ciy perte. xam ko ci am kii xam la est-ce que Modou Lo dina songi Siteu. est-ce que Modou Lo dina songi Siteu. est-ce que dina jëli Siteu Modou bu jëlee Siteu daan jël bu ko bett ci àdduna.
wax ji du neex Modou mënul Siteu ku ne Modou mënul Siteu day wax lu ko neex. kon yow gëm nga ni Siteu am na ay chance ci combat. waaye ma ne la lamb laa bàyyi te kenn léegi ngay wax kenn dàqu ñoo wax kenn gën ñoo xam lamb ñun lamb la ñuy wax ñoolu ñu fi kenn ñun suñuy poste taxul ñuy wax ñun dañuy analyse ngir jëm yàlla ak yonente bi. dafa fekkee dañoo xeex ñoom ñaar. bu ñu xeexee Siteu du moom. bu ñu bëree. bu ñu bëree Modou mën a am 1000 chance daan Siteu. waaw te ci kaw ñoo yem ay ndox tu bëri ñoom ñaar ñu naan ay ndox tu bëri lañu am. waaw Siteu am na ndox tu bëri. Modou am na ndox tu bëri. mais na moytu Siteu mbërum loxo la. mbërum loxo sax bu la gàccee loxo mën na am 1000 chance pour defa prise. mais fu Boy Niang échec Ama Baldé échec est-ce que Siteu réussite fa dina la yomb. ca Boy Niang du ca Siteu ba sa Ama Baldé du ca Siteu lambu dépassé na léegi loolu lambu capacité la ak vivacité ak rapidité ak expérience ak tranquillité ak moyen Siteu am na loolu lépp lu ñu ko ëppalee ci lamb am na moyen am na rapidité am na vivacité am na mystique te dëkk yaakaar na ko kuy la paxale loolu am na solo ku ne xam na lu ñu fi indi tey Abou muy président CNG ñii choisir nañ Malick Ngom ñii choisir Bira Sène ñii choisir keneen tey yow Abou sa point de vue la si loolu lan la. man maa ngi ci ginnaaw Baye Ndiaye lu Baye Ndiaye wax loolu laa wax waaw man Baye rek laay déglu. léegi Abou Albourakh. waaw Baye mooy sama kilifa lu mu décidé loolu laa décidé. Baye lan la décidé moom. xaw ma ko ma lu muy décidé moom laay déglu nii lu mu wax maa ngi ci ginnaaw mais li ma la mën a wax leen Cheikh. Modou mënul Siteu Siteu amul Modou. man maa wax loolu. Abou Sefa loolu moo wax loolu wax na ay toj-toj mi ngi dem nag wax na ay toj-toj Abou ngi nii tët. salaamaaleykum. ah përër bi ñëw. mais leen ko loolu waay. ajjana ñu may ko. empereur dañoo mujjee leer sax ñoom. sama xarit rek sama yëf yi. kii kana arrière leen waaye arrière leen. ma xam nga ni fi arrière waaye gaa yaa ngi dem. mbër maa lay ziar. maa ngi ziar bu baax a baax. si loolu. waaw sant yàlla ñu ngi nii rek comme d'habitude. mais la moo war a sa teewaay fii. waaw point de presse bi rek ñëw soutenir ko Malick Ngom bëgg ñu teg ko ci bopp CNG bi man en tant que mbër bu ndaw xam nga ñëw te ñun bokk nañ ci initié Malick Ngom moo tax xam tey duñ ko seetaan. lépp lu mën di xew dañuy ñëw teew. mais dañoo gis mbër yëpp manqué ne Malick Ngom pourquoi choix wu Malick Ngom. waaw parce que Malick dafa mën a communiquer ak mbër yëpp mais boo xoolee man mi nekk ci biir simple bi yàgg naa ko wax te ñëpp waxee dëgg ñëpp loolu la ñu wax mais man damay def erreur ci biir simple bi xeex ko wala ma jot fa kenn su ma ñibbee daf may woo téléphone dama yaa toog yaa def erreur nangam ak nangam te terewul c'est que yeneen business yoo xam dañuy waxtaan day xool tournoi des arènes bi ñu organisé tey tournoi des arènes bi ñu organisé tax na tey jii mën a góor peut-être exemple laay joxe suñu mosaan fekkante mën nañoo xeex loolu tëkkante wala yooyu mais léegi mën nañoo nekk si gàmm bi tëkkante te duñu xeex xamante nañ te borom mu mën nañoo yegg si gàmm bu ñëw tëkkante te xam nga duñu xeex duñu def dara vraiment yooyu daal yu bëri yooyu nag moo tax mais loolu kese est-ce que argument bu tax la ñu war ko mën a fal. waaw en plus Malick Ngom boo arbitre international te biir benn wax ñu ngi si biir simple ñu ngi si biir avec Fra ñu ngi si biir doole tamit xam nga ñu ngi si biir olympique arbitre international la ba pare xam ni nga am di doxee xam nga ba pare nekk intellectuel war koo mën a yor parce que ki ko yor nii bi ngaa seet biñ koy fal war woon président ADCAR la woon président football la woon ADCAR ñu jël ko indi ko teg ko CNG bu ma noo koo xam te day yëngat si làmb xam ak mbër xam yëgee ko mbër xam ni nga am di doxee ok vraiment loolu mën ci dugal ok alors bu nga loolu weesoo ku ne xam ne am nga combat Guiro Seras instant yi si lan nga ne yaa ngi préparé wala. waaw man pare naa ah lamb ji nga 25 décembre la bu soobee yàlla mais yàlla xam na ne pare nañ waaw lamb ji bu doon suba man pare naa ma samay mbokk waaw Guiro Seras moom xam nga nag bu jëm Seras la rek nag bu jëm Seras moom jarul sonn waaw jarul sonn Seras nga koy xaar waaw bu soobee yàlla mais Guiro instant yi mooy loolu de mi ngi si combat bi de. waaw ñun tam ñu ngi suñu combat ñun tam man du ma xeeb adversaire du ma xeeb mbër Guiro champion nga daan ay morom nga bu fekkee moo mag sax bëriwul ay morom nga comprendre nga
si lamb tamit noonu nga demee même su ma ko rawee tam du gaaw yooyu noonu xam nga kon combat bi combat bu ma jox cër ga parce que dama bëgg a wane ne booy du ma seen morom dafa am niveau boo xam ne dama fa war a yegg man dama génn si ay combat yu métti di gaaj ay adversaire si kaw gars yi di bañ ndax nga bëri yu tàppet moom nag moo ñemee jël avance bi xam nga amoon choix ma jël ko donc demee te dinaa ko won bi tax ma jël ko soobee yàlla mais Modou Lo Siteu noo gisee combat waaw ñaari champion la ñaari ndaanaan la ku si nekk am nga fort si gàmb ji ku si nekk am nga fort si gàmb boo xoolee Siteu style bi jàppante bi am na ay kege yoo xamante ni da koy bëree yoo xamante ni mën na see daan Modou Lo parce que Modou Lo day may wér Modou Lo xeex yaa ngi dégg mën na see duma Siteu parce que Siteu xeex benn ngay xeex te Modou Lo en haut en bas ngay def di nga attaqué xam nga kon mën nañ see séntu combat bi mën nañ see séntu bëre mën nañ see séntu dóor mu daanu lépp mën nañ ko see séntu. mais keroog surtout ñu ba mu génnee nan nga gisee ñaari état non ñoom ñaar ñëpp ñu ci fort wax ak yàlla xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo fonk combat dañoo respecté combat boo xoolee Siteu changement bu rëy ngay gis boo xoolee Modou tamit changement bu bëri ngay gis waaw vraiment. mais 90% analyse yi dañoo jël jox Modou Lo foofu est-ce que yow loolu nga d'accord. attention de man 45% laa jox. ok 55% Modou Lo 45% Siteu gis nga Siteu mbër boo xamante ni bu taxawee dëgër ànd ak ay mbokkam ñëw si gàmm da ngay xool combat moo ko dëgër Siteu mu ñëw taxaw dëgër bañ na tey du daanu Siteu yombatu daan de bokkut ak xam nga Siteu léegi nii bokkut ak ay temps bokkut ak ay 3 ans 4 ans si ginnaaw jëm kaw si léegi nii Siteu dafa am expérience dafa développé suñu bari moo tax Modou Lo def très attention am na solo maa lay jaajëfal